asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo ñu koy tàmbalee nag asamaan soo xamante ni dina yëngu ci gox-goxaan yu bëri ci dëkk bi waaye température yoo xamante ni dinañu kawe torop di yegg nag ba ci ñeent fukki degré fële ca Podor donte sax dina am ay niir yu takku yoo xamante ni dina nekk ci bët saalumu réew mi waaye tamit ci diggu réew mi comme ni ko nataal bi di ñu ko wanee ñu xool suñu image satellite du jour ñu gis ni que ni asamaan si dina fees ay niir ci diggu dëkk bi. Ngelaw yooyu di jógee géej nag mën nañu fa wàññeeku guusaay bi di fi desandi te li mu fi indi si bëccëg bi mooy ay taw yu ànd ak ay dënnu fu ci mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou waaye tamit ci diggu dëkk bi Kaolack Fatick Mbour ba ci Kaffrine ba Tambacounda. Tey si bëccëg bi bu ñuy dem nag ba ci booru guddi gi nag taw yooyu mën na wàlli yaan yegg si ba ci booru Dakar ak Thiès jant bi nag dina fës torop ci Linguère ak Louga waaye nag bu ñu demee ba si ngoon gi noonu rek dinañ gis ni que ni niir yi dinañ takku torop côté boobu booru Saint-Louis Podor Matam waaye tamit foofu ca Bakel dinañ fa am dinañ fa am jant bu fa fës ak tuuti niir rek yoo xamante ni dinañ fa doxantu température yi nag toll si 30 degré ak ñaar si Dakar daanaka mooy température bi gën a suufe tey si bëccëg bi ba ci ñeent fukki degré fële ca Podor daanaka mooy température bi gën a kawe côté boor boobu yëpp nag dina tàng fu ci mel ne Matam ak Bakel ñu fay am ci diggante 30 degré ak ñett ba ci 30 degré ak ñeenti 30 degré ak juróom ñu am ko si booru Saint-Louis Linguère Kaffrine waaye tamit fële ca Kaolack 30 degré ak ñeent ñu am ko si Thiès Fatick Diourbel waaye tamit si bët saalumu réew mi fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou ak fële ca Tambacounda mbokk yi li lañ amoon si ñu leen doon dégtal si xibaaru météo di leen wax rek ni mën ngeen continuer suivre bulletin météo bi am tey ci guddi di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam.